maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanxaaduli ahraadi. jërëjëfati Serigne Saliou est-ce que Serigne Saliou jaaraama Serigne Saliou barkib Serigne Saliou. Ibulaay mu Serigne Saliou mooy waxtaan ak yéen di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay képp koo xam ne yaa ngi ci fondation Sopp Serigne Saliou maa lay nuyu bu baax a baax di sant bu wérit di amit mbégte ci ñi nga xam ne ñoo nañ ci liggéey bi doon bëgg a tënk rek ponk yi nga xam ni moo waral mbir mi. bi ci jiitu mooy fondation bi dañ koo taxawal ngir def suñu loxo ci liggéey bi moo tax maanaam soo duggee ci fondation bi maanaam weer bu ne su fekkee yaa ngi nekk ci côté Sénégal da ngay def téeméer ak fukk maanaam 550 francs moom ngay joxe. bu defee ñi nga xam ñoo ngi ci bitim réew bi moom 5 euros lañ leen laaj ba lu waay man bu ko defee su demee ba def ko at dañ koy jël xaaj ko lenn li ñu jënd ci li nga xam ni moom la ndongo yi Serigne Saliou nekk ci Xelcom yittewoo ñu yóbbu ko fa. leneen tamit ma amoon xelub yaakaar ne suñ ko yóbboo ci maanaam ci orphelinat yi fi nga xam ni xale yi nga xam ne dañ leen di sànnee gis demee noonu ñu jégal ma ci kàddu gi fa leen ni foofu la ñuy féete ñu jël loolu yóbbu leen ko nga xam tamit loolu jaayante la. waaw bu ko defee tamit bu màggalu Tuubaa jotee ci barabu Serigne Saliou dañu fa am yéene def fa ab tànt maanaam ab baas di fa joxe ndox lu ci mel ne ay café ak xeetu beñe yi pour ñi nga xam dañuy ñëw di ziyaar ci sëriñ bi ñu am lu ñuy xeewloo. Xelcom tamit am nañ yéene tamit def ko am nañ yéene tamit defar ay carte membre wecceeku ko bu si nekk ñaari téeméer yooyu bu ñu ko weccee ko pare dañ koy tabalaat ci kees gi nga xam ne moom ci biir liggéey bi lay nekk ba tey. lu ci mel ni tamit ay t-shirt am nañ yéene tamit defar ko def ci logo bi nga xam ne moom mooy fondation Sopp Serigne Saliou bi. leneen li ci def tamit mooy yéene bi mooy bis bu ñu yàlla dogalee ba ñu ñëw ak Sénégal ak jàmm am nañ yéene jubal ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ndax ñu ngi déggante ak ay leeram maanaam ay doomam buñ demee waxtaan maanaam yeggale wat ko liggéey bi ndax dañoo am yéene bu ñuy dem ci Serigne Cheikh yóbbu ziyaar yu mat sëkk ak mbooloo mu bari loolu moom moo tax. di ñaan képp koo xam ne tamit gis nga suñu vidéo bi nga am ci xel wala xalaat boo xam ne mën na jëmal liggéey bi kanam ndax tamit Serigne Saliou jàpp naa ne lépp lu waa def ci ndonga bi wala ci daara yi wala Xelcom moom nga ko defal. te it ñu yemuñu rek maanaam fondation Sopp Serigne Saliou la maanaam képp ku sopp Serigne Saliou képp ku sopp Serigne Touba képp ku ci bëgg a dugg jàpp ci tamit ñu ngi lay xaar di xaar sa loxo di xaar sa xel ak sa xalaat. incha allah ñu ngi jégal lu baax ci kàddu yi di leen sant yéen ñëpp di gërëm jërëjëf Serigne Saliou.